بلطف يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل بلطف يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل بلطف يا إلهي من له زاد قليل li gën a fees ci boppu yéenekaay yi dama koy tàmm rek bés bi le jour nee na Habib validé avec 13 députés de Sonko moom nag lu toll ci fukk ak ñett ci ay députés yu bàyyeekoo ca Pastef yu Sonko moo tax rek ñu daal di ko validé ci wàllu parrainage ga plan si complexe moom la bés bi le jour tuddee tey ci xëtam bu njëkk nee na avec 13 députés comme parrain Habib Sy valide et rejoint Cheikh Tidiane Dièye Babacar Diop écarté de la présidentielle Boun Dionne Aly Ngouille Diallo Tekki pas sorti de l'auberge ñenn ñi nga xamante ne fi mu nekk ni dese na leen wenn njaw mu ñu war a xamb moom bés bi la jour ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci Walf Quotidien la mu ñëw ak ñun tey nee na contrôle des parrainages ça sent le roussi pour des ténors ay ponkal yoo xamante ne jamono ji lu bëri nag ca ñoom des na maanaam leen lay xeeñ ca ñoom nag neexul dara ci wàllug seenu ëllëg ci parrainage gi ndax dinañu bokkam déet am na lu ñu war a mottali Walf Quotidien loolu xëyee tey ci xëtam bu njëkk ñuy gis noonu seeni nataal ñu dem ci beneen xët di quotidien la mu xëyee tey nee na Habib Sy le cheval de Troie Habib Sy ak fa mu daal di ngoy rek ba daal di am ndam jëm ci wàllu plan B bu Sonko mbaadu moom moo nar a doon plan B bu Sonko le quotidien ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk il est parrainé par les députés patriotes il promet de s'effacer si la candidature de Sonko est validée moom nag ki nga xam te ne moo di Habib Sy nee nañu nag bu fekkee ne Sonko dañoo valider candidature am dina daal di rek bàyyi moom mu doxal maanaam bàyyi Sonko moom mu doxal effacé wu ci mbir mi ndax ay député yu Sonko ñoo ko daal di parrainé le quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk lii quotidien la mu wax ci lii nee na je suis pour un régime présidentiel plus déconcentré di kàdduy Khalifa Sall ci candidature ci présidentielle gi ñu jëm lii quotidien loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk tribune la mu xëyee tey nee na Bougane descend en flamme Macky et propose tekki jamono ji ak Bougane Gueye Dany la mu joftee ci wàllu taxawaay ci élection yi ñu jëm ginnaaw kàddu ya mu yëkkati ak taxawaay ga mu fas yéene séq ci wàllu jéego tribune ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Sud Quotidien nee na audience de la première chambre pénale de la Cour suprême dans l'affaire Prodac mbirum Prodac ak Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang Sonko croise les doigts jamono ji Sonko nag mu ngay ñaan ngir lépp mën a jaar yoon lépp mën a yemb jamono ji coowal Mame Mbaye Niang ak Sonko ci wàllu joxoñu baaraamu tuuma gañu dundoon ca fan yee ñu weesu wala weer yi ñu weesu tey nag la ñu war a demaat nag foofu la ca chambre pénale indi génnuk audience ak laajug tontu ngir indi leeral ci mbir mi Sud Quotidien ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci critique la mu critique tey nee na le conseil constitutionnel verrouille le deuxième tour ñaareelu tour bi jamono ji moom mi nga xamante ne moo di conseil constitutionnel ci wàllum parrainage gi ak segg geeg seggaat gi daal dina ko samp critique ñëw na ci ñun ci xëtam critique ko la dépêche présidentielle du 25 février 2024 ginnaaw ba ñenn ñi di valider moom Karim Wade daal dina valider parrainage am jëm ci wàllu dajale geeg ñeneen ñi bu ñu amee lu ñu desal moom Karim Wade daal dina matal ci wàllu candidature gi ci présidentielle yi ñu jëm parrain mi yëpp daal dina mat moom la DPS ñëw na ci ñum di xalaat sax ne mbaadu war na mën a jël ay valise am ñëw ndax mu ngi ci yoonu ñibbisiwaat ci réewam moom la DPS loolu la dépêché tey jëlee ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xibaar du Sud Quotidien la mu Sud tey jëlee nee na Sonko croise les doigts ba tey Sonko mu nga dajale ay loxoom ngir ay leeral ci mbir mi nga xamante ne ñu ngi ko doon joxañ baaraamu tuuma ñu wax ci leneen di Le Soleil tey la mu yéegal ci Soleil bi nee na le président veut mieux jëm ci valorisation du potentiel culturel wàllum aada ak cosaan nuñ ko mën a gën a jëmmalee gën ko fulaal waaye tamit gën ko muccal ayib ci Sénégal ba ñeneen ñi mën a gis xar kanam Sénégal ñëw di ko visiter ñëwit di ci taataan si moom président de la République Macky Sall yëkkati na ci kàddu ak taxawaayam ak gis-gisam moom Le Soleil loolu la xamle tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci direct news la mu def direct tey ji lee nee na
semaine du patrimoine de Serigne Touba Khadimou Rassoul maa ngi leen ko doon juñu sànq ci xibaar yi tonton ci wàllu ay nataalam. ak yu ñu yoo xamante ne mësuñu ko gis wala gëj nañu ko gis. ñu war ko fésal ba ñëpp xam ne lii ndekete ça existé. waaye état bi war cee am lenn lu mu war a jël nag taxawu ko gunge ko. jëndal ko boppam yóbbu ko ci yenn musée yi ak yenn bërëb yi nga xamante ne ñiy jàng dañu fa mën a dem mën a découvrir. donc maa ngi lay wax léegi ci wàllu aada ak cosaan ak nguuru Sénégal ni mu ci joftee lii da koy dëggal di Direct News mi ko xamle tey ci xëtam bu njëkk nee na en ce jour d'histoire et de culture je me tiens devant vous pour célébrer un trésor inestimable, une lumière spirituelle qui continue d'illuminer d'illuminer notre chemin. Jamono ji jóg naa tey jëlee ngir gën a indi taxawaay ak gunge ci lii nga xamante ne bokk na ci sunu taarixu réew luy leeral sunu yoon ak li fi sunu mag ñu baax ji amal. Direct ñëw na ca ñun ci xatam bu njëkk kàddu kii di Amadou Ba revivifier l'héritage de Khadimou Rassoul moom journal bi noonu la ko junjee tey Le Regard la mu tijji gëtam xool ko di wax ci une marche bien trop haute escalier bi dafa mel ni dafa gën a kawe ci ñoom fa ñu war a teg seen tànk dafa mel ni dafa gën a kawe. muy yenn ci ay candidats yoo xam ne dañu desal. bokk na ci Idrissa Seck Malick Gakou Aly Ngouille Ndiaye dafa mel ni mbir mi dafa xaw a gën a kawe ci seen kaw ndaxte li ñu war a mottali ci ay parrain dafa xaw a bëri. moom journal bi Le Regard loolu tijji gëtam xool ko nee na une marche bien trop haute en tout cas dafa mel ni marche bi yéeg na lool selon le confrère ñu dem ci beneen xët di yor la mu wax ci yor bi mel ni ku koy dëggal nee na les leaders de Yewwi Askan Wi en pole position les ex-alliés de Benno Bokk Yaakaar en difficulté les anonymes recalés moom yor nee na examen passage parrainage ñi nga xamante ne ñooy leader yu Yewwi ñoom daal dinañu nekk ca kaw a kaw wane nañ seenu njiitu ex-alliés yi ñenn ñi nga xamante ne dañoo amoon fenn fu ñu far ba mu yàgg ñu beru ca Benno Bokk Yaakaar ñu daal di beru fi mu nekk am na ñoo xamante ne ñoo nekk ci ay jafe-jafe les anonymes maanaam ñi nga xamante ne dañoo ñëw demal seen bopp waruñu kenn beruwuñ kenn gedduñu ci kenn waaye dañoo sam seen dënday bopp ñoom it ñi ci bëri ca ñoom rek kale nañ leen dañ leen a bloqué lu tax moom yor ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko xam léegi l'observateur la mu observé tey ji lee nee na c'est ténor à la peine ponkal yi nga xamante ne jamono ji ñu ngi nekk si ay difficulté yaakaaroon nañu bu ñëwee ñoom dañuy jàll directement ci parrainage waaye ñoom ndekete ñoo am ay desit ñenn ñi nga xamante yaakaaruñu woon ne dinañu dem au moins ñoom xëñ na am na lu ñu validé moom journal bi l'observateur di ñu xam ne dafa mel ni loxo dafa dar gémmiñ ñi yaakaaroon dañuy ñëw rek jàll tey ji dañoo bloqué wu cité na ci il y a un renouvellement en profondeur de la classe politique qui touche ce qu'on qualifie de ténor politique xar kanam yi dafa changé de tonton mentalité yi dafa changé boo yaakaar yi ne yaa gagné wala li nga yàgg ci politique bi mën nga ñëw rek jàll dem gars yi léegi beneen mentalité beneen xalaat la ñu am mbir yi dafa xaw a changé dafa changé dafa changé les données yi dafa soppeeku gars yi ña nga doon yaakaaree ne ñoom chaque jour ñu ngi ànd ak yow ndax yàgg nga ci politique wala am nga xar kanam bu mag mu bañ xàmmee la gars yi dañoo ñëw indi beneen xar kanam dañoo ñëw ber la fële xanaa mooy la ñuy wax naan yóbbante galgal ubbul làmb très bien boo ñëwee ñu di la tàccu nga yaakaar ne jël nga ndam li tey nga dee de boo demee ba ca biir ngay xam ne dañ lay nax rek boo leen wanee ginnaaw ne l'observateur loolu la observé tey jëlee ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët di Les Échos la mu yéegal tey ci écho bi nee na en tout cas Karim et Habib Sy passe Karim ak Habib Sy ñoom jàll nañ moonte day li ma lay wax léegi 6 ténors en sursis juróom benn ci ponkal yi jamono ji ñu ngi xaar seen dara leeragul mu ngi noonu Les Échos ne nag lu toll ci fukk ak ñett ñoom daal dinañ leen dàq maanaam génn nañ leen ci liste bi génn nañ leen ci ñu war a bokk ci wàllum parrainage gi maanaam seenu dajale matul moom Les Échos loolu la xëyee tey duñu ko xamle ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di stade wàllum tàggat yaram moom laa koy ndar keppee nee na on est encore plus fort di kàddu Ismaïla Sarr ginnaaw ñuy waajal li nga xam te ne moo di Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jëm ci weeru février bi jour ji mooy 9 juróom-ñeenti fan rek moo ci des waaye Ismaïla Sarr nee na en tout cas fi mu nekk nii moom pare nañ waaw te ragaluñu kenn it moonte sax ci wàlluk làmb Les Échos moom am na lu mu yëkkati ca kaw nee na je restais 10 jours à m'entraîner au Lac Rose sans voir ma famille loolu kàddu yi Modou Lo la ci ginnaaw bi mu amee ndam ci kanamu ki nga xam te ne moo di Boy Niang 2 stade moom ci wàllu football la ñëw ci tàggat yaram ba tey ma dem ci sport maa ngi leen wax léegi ci wàllu làmb le CNG encaisse près de 4 millions de francs CFA li ñu leen dagg xam nga ñoom ñaar ñëpp dañu amoon ay avertissement li ñu leen dagg ci combat bi moom Tribune Sport ci wàllu làmb nee na Boy Niang 2
ñàkk na lu toll ci ñaari millions yu tegal juróom ñetti téeméer ak juróom ñetti fukki junni moom journal bi loolu la xam ne waaye Modou Lo toll na ci ñàkk na lu toll ci 1 million bu tegal ñeenti téeméeri junni moom noonu la ko xamle en tout cas 1 francs yaa nga naan noonu la bu fekkee ne Boy Niang 2 millions 380 francs moom sport tribune sport loolu la xëyee tey di ñu ko xamle ci xëtam bu njëkk waaye keneen ku wane xar kanamam donte ne ci wàllum football lay yëngu di Sadio Mané inauguré na benn terrain bu mag foofu la ca Bambali di dëkkam benn stade bu mag boo xamante ne tabaxal na ko goxam ngir bëgg nag askanam gën a tàggatu moom sport tribune sport yéegal na ko tey ak stade loolu moo ndar kepp li nga xamante ne moo di li gën a fees ci boppu yéenikaay